asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono mu nekk tey ñu dikk ci sunu darsum ñaareel bi ci dirasat islamiya tey nag ñu war a ñëw ci manhaj tahlil nas fi dirasat al islamiya incha allahu rabbi dinañ leen jox ay exemple yu wuute ngir kenn ku ci nekk mën cee gis sa bopp waaye mën a comprendre aussi méthode bi nga xam ne moom la ñuy defee tahlil ci nas dirasat islamiya kon di leen fàttali rek képp koo xam ne abonné gul mu abonné activer cloche de notification bi waaye tamit bu gisee koo xam ne yaakaar na ne bu ko yónnee vidéo yi mu jariñu ci mu yónnee ko ngir loolu rek mooy suñu yéene naka noonu bu ngeen amee ci leçon yoo xam ne bëgg ngeen ñu def ci ay vidéo mën ngeen ñu ko wax ci commentaire incha allahu rabbi danañ ko bàyyi xel kon ni ñu ko gisee nii lii nag benn laaj la benn soir la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci asila yi fi daan jaar ci bac bi ci lañ ko jëlee incha allah rabbi moom lañ bëgg a tatbiix incha allah ñu ñëw nag ci méthode bi maanaam lan nga war a def ku ne xam ne ne taxlil dafay composé wu ci muxaddima ard ak xaatima léegi nag ci muxaddima bi dafa am ay anasir yoo xam ne moom nga fay yittewoo ay point ci ard bi noonu ci xaatima bi noonu bu ci nekk am na loo ca war a développer am na loo xam ne waru caa ñàkk war nga ko caa indi bu ñu xoolee ci muxaddima bi boo dee def taxlil ci nas dirasat islamiya ci muxaddima bi da ngay def tamhid bi nag mën na doon taarif mën na doon it maanaam nga jóge ci li gën a kawe wàcc ba ci li gën a suufee maanaam exemple bu fekkee da ngay wax ci ahadis ci benn point ci biir ahadis yi ci wala boog ci benn point ci biir hadis bi man ngaa wax fi hadis jóge ak fan la jaar xam loolu moo gën a yaatu ba nga egsi ci point biñ la laaj loolu mooy tamhid mooy da ngaa jóge ci li gën a yaatu ba daal di wàcc ci li gën a tënku loolu ci tamhid la bokk taarif it ci tamhid la bokk mënees na koo def donte ci yenn côté yi am na ñu koy bañ ndax dañuy jàppale taarif maanaam yaatal la te yaatal ci ard lañ koy def am na wuute ala kulli xaal daal ñu xam ne ci biir muxaddima bi li nga war a njëkk a def mooy tamhid am waaw boo paree nag nga def taxdiidul masala nga daal di xool masala biñ la laaj nga tudd ko carrément muy bayaanu alxadiya al asasi allati yu'alijuha nas ba pare nga def taxdiidul kaatib wal kitaab maanaam nga xool ki nga xam ne moo bind lii ñuy wax moo ko nettali nga taarif ko waaye téere bi mu jógee it nga taarif ko mooy masdar bi soo jógee ci loolu nga def i'laanul xutta mooy al ishaara ila al manhaj at taxlili al mu'tamid ban xeetu manhaj ngay jëfandikoo ci ban anam ngay defee sa taxlilu fikra munaxasatul mudamayn al istidlal ila ghairi dalik ba pare nga def tarxul iskaliya mooy siyaaga sual aw akthar yuwajjihu taxlil yoon bi nga xam ne wala point yi nga xam ne moom ngay tontu wala point yi nga xam ne ci ngay sukkandiku pour def sa taxlil ci biir ard bi kon bu ñu xoolee ci muxaddima bi yooyu la muy tamhid am taxdiidul masala taxdiidu kaatib wal kitaab i'laanu xutta tarxul iskaliya soo dikkee ci ard bi moom bariwul lan ngay def da ngay fexe moom am at tasalsul al mantiqi fi lijaaba maanaam bul laaj a dem tontu z loo laaj rek njëkk koo tontu deuxième question bi nga def ko ñaareelu tontu troisième question bi nga def ko troisième tontu noonu nga koy defee mais doo laaj kumba dikk njëkk a tontu sàmba wala nga njëkk a laaj sàmba dikk njëkk a tontu kumba déedéet su dee kumba nga njëkk a laaj kumba nga njëkk a tontu sàmba nga ca teg sàmba nga cay tegaat Maodo nga ca tegoon Maodo mooy doon troisième tontu bi noonu lay demee mooy at tasalsulul mantiq fil ijaaba waaye tamit taxlil afkaar nas wa sarx mustalahaat yi li nga xam ne moom lañ la laaj matlub bi wala boog nas bi li nga xam ne mooy afkaar yi ci nekk nga génnee ko saraa ko boo amee ay mustalahaat yu jara saraa nga saraa ko waaye tawdihul mafahim al asasiya wa rabtuha bil maqsadil am lin nas soo jugee ci loolu nga def istishhad mooy ci biir loolu ngay tontu da ngay defaale istishhad moo xam
ci alquranul karim ngay jëlee say adilla wala ci ahadis nabawi ngay jëlee say adilla wala ci aqwal ulama ngay jëlee say adilla léegi nag bu fekkee ñetti xeet yëpp am nga ci ay adilla li ngay njëkk a def mooy booy indi adilla yi da ngay njëkkee aaya alquran yi teg ci ahadis yi teg ci waxi borom xam-xam yi wal mufassir wal muhaddisin boo jugee ci ard bi nga ñëw ci xaatima nag mooy li nga doon wax moom ngay résumé xulaasatul mawdu mooy talxis ahamu nataij al afkaar allati tammat tawassul ilayha fi taxlil duna idaafati afkaar jadid kon doo ca yokk leneen lu ca bokkul waaye li nga doon wax moom ngay résumé ci bu gàtt te xaatima nag li ci gën mooy mu gàtt bañ a ëpp ay ñeenti bind ay ñetti bind ay juróom waaw warta gudd ndax foofu da ngay tëj kon loolu mooy point essentiel yi nga xam ne moom ngay soxla ci biir taxlil nas ad-dirasat al islami ñu ñëw nag ci beneen anam ci beneen misaal bi nii comme ni leen ko waxoon ci soal bi lañuy ñëw daal ko ci jéem a tatbiq nan lañ ko ciy defee tatbiq mooy bu ñu xoolee daf laa indil ab nas ab texte daal ne la bima anna xadis rasul sallallahu alayhi wa sallam huwa masdaru thani li tashri' wala yasil ilayna illa an tariqi ruwaat اهتم علماء الحديث بهم ووضعوا لقبول رواياتهم شروطا دقيقة محكمة تدل على بعد نظرهم وسداد تنكيرهم ودقة منهجهم العلمي الذي سبقوا إليه وانفردوا به عن غيرهم من الأمم loolu la indi comme nas waaye laajagu la daal lay tegal ci suuf ab daal lay laaj as-su'aal gis ngeen lii mooy nas bi matlub bi nag moo nekk nii as-su'aal bu ñu xoolee ci diggante su'aal bi ak nas bi am na benn lu ci dox muy masdaru nas fi nga xam ne nas bi fa la jógee mu ne la Taysiir mustalahul xadis loolu mooy téere bi kan moo ko bind Mahmoud ibn Ahmad ibn Mahmoud Tahan an-Naimi mooy ki nga bind léegi kon indil nañ la nas bi indil nañ la masdar bi daal lay laaj ne la xallil wa naaqid hada nas wifqa al manhaj al ilmi maa bayaani shuruuti qubul al xadis indal muhaddisin dégg nga kon laaj nañ la nga taxlil nas bi waaye ci biir taxlil bi dangay def munaqash ci loolu it dangay leeral bayaanu shuruuti qabul al xadis mooy sart yi nga xam ne mooy daje ci ab xadis bañ man koo nangu mooy nga xam ne borom muhaddisin ñoo ko teg loolu la wax léegi noonu lan lañ koy defee bismillah léegi bu ñu xoolee kon niñ leen waxoon lan moo njëkkoon tamhid am kon dañuy def tamhid mu yu'addu at-tashri' al-islami al-asas alladi tubna alayhi xayaatu al-muslim wa qad ja'alahu llahu qa'iman ala masadir tuhfatu lid-din sifa'uhu wa sihhatihi 'abra al-'usur wa fi muqaddimati hadha al-masadir al-Qur'an al-karim summa sunna an-nabawi allati tubayyinu wa tufassiru ahkami kon dañuy gis ne def nañ tamhid ba léegi dugguñ ci dëgg-dëgg li ñuy wax ndax li ñuy wax ni dafa yaatu ndax daanaka ñi ngi wax tashri' al-islami te ci biir tashri' islami lu ne xañ na ci daanaka léegi nag ci loolu ñu daal di def tahdidul masala mooy yatanaawal an nas kon ñu ngi nag dugg ci lan la nas bi indi mooy yatanaawal nas masalatu makanatul xadis annabawi kon xam nañ ne makanatul xadis annabawi lay wax fi tashri' islami xam nga ba tey boo nee masalatu makanatul xadis foofu yaatu na ndax makanatul xadis mën na nekk ci côté bari waaye nag fi tashri' islami kon ñu ngi def tahdidul masala wa kayfa ta'amul ulama al hadith ma'a ruwaati li damaani sihhati ma nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi indi ba tey beneen nag boo xam ne moo ñu gën a tënk mooy wa kayfa ta'amul ulama al hadith ma'a ruwaati li damaani sihhati ma nuqila an rasul sallallahu alayhi wasallam dégg nga kon fii moom tahdid nañ masala bi xam nañ ne kon ni ñu wax ci mooy ci xadis yi domaine biñ ci wax mooy naka la boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu xadis tegee ay point yu essentiel yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ngir mën a nangu ab xadis wala mën koo radd dégg nga ñu daal dikk nag daal def taxdiidul kaatib wal kitaab gis nga lii ñuy def yëpp mi ngi ci biir nas ba daanaka taxdiidul kaatib wal kitaab ay an-nas muxtabasun bi tasarruf min kitaabi Taysiir mustalahul xadis li muallifi Mahmoud ibn Ahmad ibn Mahmoud Tahan an-Naimi wa huwa min al-kutub al-mu'tamad fi ilmi mustalah al-xadis def nañ taxdiidul kaatib wal kitaab al-kaatib mooy kan Mahmoud ibn Ahmad nangam mooy kaatib bi
alkitaab mooy lan taysir mustalahul xadis ñu daal dikk ci i'laanul xutta daane nag sanaxuumu bi taxliili madmuuni nas suma munaaxasu